assembly man daw do fay daw bi ni wax bi nekul directeur africa mer nekul ministre bafa bafa moma jang man ak ay domam do marché no jangal bo ben école mom mo ñu jëk jangal 6ème madame di jangal ñu 5ème madame fa jangal ñu 4ème man 4ème la baye jang nak way nak way ya yusuf ndour rek man yusuf ndour na ci kaaje mo do baye donc sama tante bu ñu ma sam gënalé création sama tante ndey mari ñay gam lo day jël xéer sami ko ci fenêtre bi mari madame bi dama bëgg sam buma lay gënal buma gënné rek dëgg ngeen day yëbul waaw daw na tepp na bint bi ndéssam ma ngi ñaanal benn pa ak buna mbay ak mbay kaka mbay kaka no don and di way bu nu duggé ci bir marché yi top borom jëmi ni may nu jëm nu way borom du jëmi ni may nu jëm nu way ni borom ciéb ni may borom ciéb nu may nu ciéb borom do li wa borom do li ni may nu ngén dem dal pour nu and dem jox sama mu tam bu jamono melu ni ci dédét ay sunu yaay yu bax yi wa ta'ala ma sha Allah bu su bu nu mel ni tay ñom mu ñeul gi nu mu ñeul suma way way bu ci mo tax tay lu mel ni mu mel fa no solo no solo ñu ñaanal yalla nak suma baye ba alaaji bala ma mel fu mu teud ak magam yu bax ya way juroom ya waaw ku bëgg na may ak mako ma mbay mako ma mbeng ak sam papa ya fa teub bi yépp ak way juroom bu goor way yu ko fali mbeng yalla na len yalla xala aja amin yalla na xuté aja amin amin donc dal ma lay wax ni la monsieur mbay école bobu la commencé way yalla bi deul tuul bama demé ba 4ème nak bu dak ma nak mo dem ci safari nak dem ci safari wa fu sama tuul do du jaaro ci tege rek ya nga fa ma nga fa ma nga am 9 ans yes sey may tuul sama yalla bi deul tuul ñuy dem di dem di dem di dem ba yalla def rek mu xawa muska la fi mu bay ñu soxla nak sama tuul do ni xaar on fi sama tour doona wa mo tukki fenn ayiko ma fu muy dem yobbu ko commencé le voyage ah may dem Japon Italie Allemagne Brésil Belgique Hollande amul dekk bu ma and ak mom ci at ma sha Allah ay mom nekkon na way lu wax ni momit alaaji bu ngay ko doros taxé na ba tabarakallah ma sha Allah kep kuy fiyel manam kep kuy doom waaw wala ngay turu do wala ngay seutam wala ngay ku muti do waxtu yalla dula ram wax lo am na bañ ñako ba hotel bu ñu dem sax limi ñëk sét moy fan la penku bi ne inshallah ban yo digi nek ci mako barke alquran lay deg nek ci mako sam bako ba nga deg bayu no mom nak vraiment muy way juro xamé ni yalla xépé aji amin amin ala ju djé ko baros amin di la wax ni la ñogu xamna ni fi ma jaar bayina bayina ndax du jaay ndangi ku ne xamna ni bi muy am 14 ans la bok orchestre bu muy wax takarnas takarnas ok alors fatiku ne ko ni ko du jaay fofu la balafu mu nekkon benn boîte ni muy wax balafu fi deux estis di nek day aha fofu mo don balafu ri ma ko du jaay meun nga fatali takarnas mo ñen ñew ci nekk wa takarnas bi ma ci dem fukki at ak ñent la am ku ko papa amon ko accompagnateur bi nekk ci risunur bi nekk ci batay bi mo nga ci mo mo yobbu ci orchestre bo takarnas ma ñew fekk fa sama sama indi jaay ma ñew Zain Jaay Ismaïla Jaay Ringo Ringo Jaay donc muy ak du jaay ben muy ngent jaay ak ben Zain Jaay mo dama lay wax ni la am sama goro jawaram Adjamari Thioune Adjamari ni ko takke yaay ak sama yaay ñu bok ben bay ni ko takke ndam Ajama ya ya tere ñu bokk benen day ñu am waro ko ko usé ñu ñu non bobu bari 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 sila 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 saxo alto
ak ñom pôle trompettiste tobar fakal ñu jël ma def ma comme sen do parce que bon fukki atam ñent la am awu droit dugg ci boîte de nuit masaruko mais comme madame michel dafa amone dolé tobab la bari xaliss bi wa takkat na ci ñëwé madame michel bëgg leen ñu ñuy jouer balafon chaque jour dañu dem ñu and ak suñu chef d'orchestre certi yandou bu conservatoire mom bo gisé yu bari tamit daw mako def sax bako dafa signé won ak mom contrat ni ko sama dom xalé la da nga fexé ba bu mu fanan am euh bo len jouer ba paré dañ ma ñew fëgg ci tékkat ba ma ubbil la andil mako andil ma sama dom fexé ba sama dom bu mu nan sank bu mu jall la bu mu jakk yalla ni dara teul cheikh jandou ni ko mu ci am ben problème dal di may téy nak ci veyé mo bu baax man koy nuyu de passage koku yalla guddu fan koku c'est mon père cheikh jandou ndax nit man na la denk sax ta li la denk doko fartal day mom daf ma fartalon ba bu nu jouer ba pare balato ba ñen ko ba comme tam mon xol ba beurset bu nu ñewé daf may bay ni dama nelew fe ba 7 heures way jot nga ñew bobu ñett way la fa dama la ay dépend ndongo sey contrat ñu ñett way mais bobu tuba fakal la bu mo yuxul nit ñi dañuy contrat donc yalla mi dëru tuul bu nu ñew rek sa papa bu fegge rek sa papa ubbi mo and sa papa ni ma dara jappi dama jappi papa dama gemi tu dama bay mo te ni ma leer jet dama jappi julli dama nga jappi ma japp mi meuna dem jakk ci bu demay jakk ci bu ma fa toge damay gemi su ko lay def bu nu salato rek min ma eh bari nga ci morom dama la ñaar rak motax mbeng ma ngi koy ñaanal yalla fu mu teud yalla ko gënal yalla xité aljana yalla bi dal tuul sam papa